aaxiru samaan mu jug jamono 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal cay mu jug jamono lu ne ngay gis de loo daawul gis da nga ko gis loo daawul dégg da nga ko dégg moment bii ñu toll nag ci aaxiru samaan bii ñu toll nii da ngay gis ni maanaam événement yi la gaa yi di xaar pour dàkk di ci def loo xam ne nii ndax dañuy jàpp ne ci moment boobu noonu loo def dafay am bës ndax toll nañ ci jamono boo xam loo def rek gaa yi dañ ciy wax loo def dana indi ay polémique yaakaar naa ne loolu moo tax ñuy xaar événement yooyu ngir def ko ci ndax da ngay gis ni maanaam xale yi sax léegi am na luñ jombale seen bopp bu ñu demee ba gis ni ay mag ñoo koy def léegi xale yi kay kon léegi lu leen neex la ñuy def. dafa am loo xam ne ni mag bu fa eggee war na koo jàmbaleel boppam du pour moom de na xool ni maanaam am na ay doom wala am na ñoo xam ne ni ñu ngi xool ci moom kan am na yoo xam ne ni moom bu ko daan def dagan na ci moom sax da koo war a bàyyi bu fekkee dagan na ci moom te daan na ko def te loo xam ne daan nañ ko def am na foo xam ne boo fa tolloo danga koy bàyyi ndax xale yee tax dafa am âge boo xam boo fa tolloo am na yoo xam ne warutoo koo def du yoon. voilà parce que loolu la ñuy wax ne mag du caaxaan mag du nekk di def ay yëfi caaxaan parce que looy bañ ñu di la ko waxal wala ñu la koy waneel fexeel ba loolu bul ko def waaye nag fi mu toll ni kenn mënut a xam lan moo xew man fi ma koy teg rek mooy mag ñi waxoon nañu bu ñu eggee ci jamono ba nga xam ne ni moo ni aaxiru samaan loo daawul dégg da nga ko dégg loo daawul gis da nga ko gis te loolu dëgg la te foofu lañ toll lii mooy dëgg fi mu toll ni daal kon. yaakaar naa ne war nañoo gën a xoolaat bu baax a baax ci ñenn ñi nga xam ne ni dafay am col ko yoo xam ne dañ koy sol nga xam ne dañ leen identifier bëgg leen a boole foo xam ne est-ce que foofu lañ wala duñ foofu mama bii ñu toll nii nag bari na ñoo xam ne nii voilà la ñuy sol du nuru ñooña te duñ ñooña dafa bari. te fi mu toll nii lu ñu gën a jëm ci kanam lu ñu gën a avancé adduna bi li muy gën di dox adduna bi di gën di yàqu nit ñi di gën di yàqu loolu mooy dëgg ndax aaxiru samaan moo demee noonu mujjug jamono munoo wax lu nit ñi di dégg loo leen wax bu ëllëgee day jaar fii demaat ci ndax chaque jour bis bu yàlla chaque événement rek mooy événement yi di am rek. nga gis ci loo xam ne nii danga naan lii ndax moom méngoo naag événement bi te ña koy def nag mbettel lay doon kon ndax lii war na vidéo bi nag mi ngi ci internet bi mi ngi ci réseaux sociaux yi di tas di dox bu baax a baax gaa yaa ngi def seeni commentaire ndax kenn moomu leen façon commentaire bu nekk nga ciy gis bu nekk lu nekk la ñuy wax fi mu toll nii ci vidéo bi voilà léegi nag kon ndax jotul ñoom ñi nga xam ne nii tey jii ay référence lañ ay mag lañ am na ñoo xam ne ñi ngi topp seen ginnaaw moo xam bu fekkee sóoraale wuun seen i doom it am na seen i dëkkandoo wala am na ñoo xam ne nii jàpp nañ ni lii ñuy def nii même bu fekkee yell na ci ñoom it moment bii ñu toll nii ak ci liñ am ci ay aas war nañoo mën a daw lu mel nii. voilà ndax kot gaa yi moom xaaratun ngay def li ngay def ba pare ñu toog rek naan waaw di ko ngunumtu ci suuf wala di wax naan ndax kii li mu wax li mu def nii ci magum jëm mu toll nii est-ce que war na voilà parce que bi nga ko defee dafa dem ci penc mi te penc mi moom chaque jour li may wax rek lu ci xës a ñëw rek gaa yi danañ ci indi seen i gis-gis gaa yi dinañ ci wax penc mi nag su ma ko waxee mooy réseaux sociaux yi lu ci xës a dugg. fu ko gaa yi gisee dinañ ci wax kan 94 Walf Sénégal lii la leen indil